amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de lu jëm ci dund bu cher bi nga xam ne état wu Sénégal wàññi na ko mu mel ni Mansour Faye kon xaarul benn yoon sax ba ñu pare mu mën leen tontu li mu wax ni kay mooy rek moom am na rek gàcce gu rëy nag ci li nga xam ni moom la yëg ci bi ñu waxee rek wàññi nañu lu ñeel kon denrée alimentaire bi muy dund bi mu ni jafe-jafe boobee nag moom nañu xam ni rek fii lañ ko fekk te duñ ko fi mën a dindi benn yoon ndax tey ji lañu xaaroon kon ñu def ko defuñu ko benn yoon jafe-jafe yi tey ji la gën a yokk tey itam rek ñoom la ñu gën a rek laj ji ci li nga xam ni bëgg nañu ko ginnaaw moom nag ministre bi nga xam ni moo yore wàllu commerce bi kon war nañu xoolaat bu baax a baax mbir mi ndax dafa jàpp ni ay cacophonie dëgg la ay rek foo dëgg nag wala rek ay yuuxoo dëgg la ñu nemmeeku ci mbir mi ndax lu doy waar la fi mu nekk nii mu ni état bi nag moom mi ngi dund nag lu grave loo xam ni askan wi moom jaaxal na leen te itam njàqare dong rek la leen di jural jëm ci réew mi na muy doxee mu jàpp ni kon dañu war a def rek seen kéemtalaay kàttan ba mbir mi soppeeku waaye bu ñu moyuwul bu fekkee nii rek lañu ko bëgg taxawalee moom dina doy waar loolu ci askanu Sénégal.